demé ci loxo yo xamné ak lum ci mënta doon asi téé nako gis nañu vidéo yi gis nañu yépp ni mu nekké won ak mom ak complice bi mais nabu mi ba fu muy mujjé jiñuma ko dé waye loxom mi ngi ci wa salam nga indi information yi puisque da nga am ay information yu leer ya ngi jëf nañu waxé rek yeen ñi yéki live bi surtout jigéen ñi wax fa dëgg yalla li xew metti na waye bu ngeen yéggé rek and leen ak dal parce que yeen ñep xol ngeen di waxe émotion ngeen di waxe deug la mer ngeen ni ko nabu dans waxe rek gatché la ñi jël jigen diko wër ci lu melni ak ni nga xamé won jigenu sénégalais ci am valeur ni nga xamé won jigenu sénégalais ci ragal ni nga xamé won jigenu sénégalais ci bëgg lu baax nañu xamé jigéenu sénégalais ci am yermandé nañu xamé jigéenu sénégalais ci mëna fonk doomu adama man bañ ñako ba sumay wax dama nan goor ñi ñoo soxor waye jigéen ñi soxoruñu mais ñu dem ba tuddu crime bu melni dil bu melni ñu ciy jital jigéen nabu comme li gañu wax rek c'est par la force dañ la ciy duggal nabu parce que nabu sank colonel ci biiri wax dafa am lu mu wax man ka bi so gisee ma ci gëndi saf di ci gëndi saf di ci gëndi saf dama ci deg lo xamne ni daf may gëndi vexé dima gëndi toucher colonel dafa wax ne magu aziz dabala gor la sega mo meuna dugg ci biir kër gi mom magu aziz dabala ba ubi gis re gennat mënatul xol ndax yaramam bi di daw mënatul téyé bop mu genn appartement bi té goor xolam dafa waw goor gaawul joy goor gaawul am sentiment waye goor bu démé ba am sentiment rek gis na luko jaaxal té défé na yow nabu ni nga mel ak aziz ni la aziz bëggé bëggé wuko sax magam jojo meluko ak mom parce que yeen ñaar da ngeen sori yow xeyna xam nga ci aziz lo xamne magam xamuko jégué nga aziz lo xamne aziz jégué wu ko magam yow tay daw gogu la la ne magi aziz bi daw xol rek daw yow xol bobu yow la waron yow ya warono xol yow do daw yow da nga warono xol di beurengu yow appartement ba da nga doon yuuxu yow da nga warono beurengu yow neena la dañoo warono ñew fekk la di la yëkëti ci kaw aziz ba tay newuma ya def ndax man live bi budé juroma fi né bu colonel né nabo ray atm né nabo ray téléphone né nabo ray man mi fi nékkon lañ nane pambay ci live ñom téléphone ak atm né nabo ray motax buguma waxuma dara damay wax rek damay jang ndax damay bañ ko changer samay parole waye dama né nabu ñak sentimental gogu nga am ak deuguer gi nga am nabu lay deuguer gi nga am bañu ray sa best friend ko xamne amo ci mom sens interdit ko xamne da la bëgg fo waxe mune nabu sama bakkel la ko jox ko laal laal ma bala ko nit di ray dina ma ray koku ne teur buñ la wowon ne la aziz mi nga yobbu won hôpital kat dañ ko fekk muy ne la way yewul deena bo ñewé sax da nga wëra supp jaagne suñ la wowon nela aziz mi nga yobbu won togal ko laxu ci xaan ba ñu perfusion ko tension mo monté crise na ba daanu légui bo ñewé dañ la wëra yëkëti rawati nañu wola dedet ken wowu la sax nga woté xam lepp xambu xamba xambele lila californie nela bes bi do ci slip tiaya nga ci demb californie bamay tagok mom luma wax maniko duma ko def mune ma mbaye bu yabo nga paré maniko paré guma parce que goma mune ma mbaye bu yabo nga paré parce que li deug la waye xol na ba xol xamne nak tam sa kanam gu wejju wejjaral gi do ci slip tiaya nga ci sénégalais ak ñoo mëna sos ak ñoo mëna yok waye bu problème amé bañu top nit diko yar yar nit di ngéré xew fu muy mujjé du baax yow bala sénégalais né teurpeul
pass bo duggu gis fa robbu bu bleu bi pass bo duggu gis fa robbu bu rose bi bleu bi ak rose bi ñukoy tiar yaré fo duggu mimal na la ba son suma duggé adamu tegg robbu bu rose ba maniko bayil ma ñew californie def robbu bleu bi maniko bayil mimal na la ba son wayé dama né lima dégg ci yaw digënté demb ak tay réputation bi neexuma ñi né am ngay xaritu bandi ci li nit ñi wax am ngay xariti bandi né nañ ma xalé bu jigen bu am fit nga né nañ ma xalé bu jigen bu ñëmé fréquenté woyu nga né nañ ma xalé bu jigen bu mëna and ak ay woyu la né nañ sax am nga ak dom ko xamné dañ né sax woyu la dañ né man ni ma koy waxé xawma la xamoma télé lañu xamanté ben yon lañ dajé ci Youssou Ndour ba nga and ak ñom Pam Moussa Sonko ak ñom Nogoy Ngom ak ñom de Yirim ci Gambie ngeen ñew fekk ma mbaaya ma may leen ay dollar Nogoy Ngom ne ma mbaaya sama xarit baangi ni ki moy Nabulay ngeen di lembal tak seen jël jël ya di beurti beurti ma may leen dollar ya bo ba tay xam musuma leen gis gisatuma leen waye dama ne yow Nabu lima deg ci yow demb amna kuma ne théâtre bi ngay jouer ti rôle band nga fay jouer xeyna rôle band bobu nga fogg ne dang koy jouer ci Aziz fogg ne yang ci théâtre nekko ci théâtre rôle yoy nga doon jouer ci théâtre te gëj nañu théâtre lolu nga bëgg jouer wat waye dama la ne deewu Aziz Kobala bi yow Nabulay da nga laal neena la Aziz xam nga lélé ñun laal walli wu te duñ ko xam Aziz bo démé walli wu la wali miñu ray bo démé walli wu la ndax na nga comportement wo la tax ñu filmer la nga sol tisset man nabu man dama yuxu man téléphone nak man bala téléphone suma déwé rek buma kenn autopsie yama ray fan yi suma déwé buma kenn autopsie téléphone yama ray ndax li yëkkal sama xol bi rek yama ko wan téléphone warna tok di joy sama xol bi metti téléphone ma tok fokh ne Nabulay kérok bagn ko né Aziz Dabala déna ndey gey sakana sonna ti set bu am numu tuddu mayo bu am lu ñew ba ci oumi Ousain Keita sakana yere bi mu sol ñew na bënd bu ki bi Nabulay war nga sol do nuit Nabulay Aziz Dabala déna war nga sol do nuit war nga def dangal melni ku demone place djel sey meug sanni ci ginnaw melni ku ñuy tourul touru mam ngere yow Nabulay ñew taxaw ci poto lampe bi ña nga dendal ken lungu la ak ñi ñu xamé sa digënté Aziz Dabala lungo ken lungu la nga nekk sa téléphone bi di wax yow xana xamoni dig ay bandi lañ Nabu xam nga fan nga daanu yow kay ma wax la yeen sénégalais xam nga wiru len ñen ñi parce que néna ma mbaay baye boy waxati nan sénégalais yépp té lolu dëgg la waaw comme ko non ngeen ko bëggé ni la koy défé sénégalais ñi ci bari dañoo dof du ñëpp nak yeen da ngeen nekk ak ñoo xamné ñoo len gouverner di liggéey ci gouvernement bi dañoo jang ñi nek ay policiers xam lo xamni ni xamul len ko nek ay nit mais ñi nga xamne ñom lañu gouverner yeen population bi wëru len Nabu Kirim bokoy def bu mel ni Kirim bu reuy bu mel ni nga teug ko njamban ko mbabor ko nek ndayu gang bi so koy def waro yor téléphone ben électrique waru la top iPhone yu bési Galaxy yu bési Samsung yu bési dañu am empreinte ni nit amé ñaari doomu adama mbacken nga fat len vay len ci lo xamanteni kenn xamuko budé alalu aduna jaruko def nañ lu ñaaw nak gis nga Nabu mi yaq na pal xam ndax nimu ko yaqé moy mom tay di mom ma ñom ño complot ba ray Aziz wané na xamné rek ray na yaayam ray na famem li du yefi jigen buñu défaré seeni mir complot yo woro ci bok ndax yow fi la waji fété waji fu mu taxaw damay sétane vidéo waji diko tuddu sa aduna yep tukki doomu adama mo bon surtout ñun sénégalais
ñun nañu wañi suñu façon de bon ni ñuy boné baaxul dafa man do mëna wax sax parce que yow lu nga wara wax yeb wax nañ ka mais nañ bayyi ñaan nañ bayyi soxor nañ nañuy tapé xol yi lu way am nga yéndé ko ko bi ci top gis nga xarit ku ko bayiwul ni rek ngay fi rek ngay mujjé bëgguñu kenn dañ lay xol di la rétane buñ la jot jappé def la ni ñuy def Aziz barki borom Touba Makké amna lu nek ci ñoom xawma lu ñuy lek mais amna lu nek ci sénégalais yi xawma lan la ay ray ni di len tagaté man bama juddona mais génération bi ci kanam ni jëm kaw xawma nu ma len mëna woy xawma ay nitu lañ lan baaxuñu tay baaxuñu ëlëk gis nga problème bi yalla sédé né na billahi bu fekkone né ku ray nit ñu ray la li dina fi jéx parce que ñun sonu nañ dé ñun sonu nañ ba ca kanamu yalla ndégam goor ki jigen ño japp ñaari goor ray leen def leen ni def leen lu ñaaw li ah ku yebut tit dé ku titul lit bu yebo nga préparer sa bop jël say matukaay baña dugg ci ma sam baña dugg ci ma déma baña am xarit baña am andando parce que man sénégalais yi dama daan dégg ñuy dal seen kaw mais billahi jamon gi ñi la xamné sénégalais baaxul ñaan ngeen soxor ngeen bay leen bon gi amul njeriñ yow do xam sax loy wax da ngay dugg sax ci lay barki sayidina mohammed do xam do am lo wax ndax lo wara wax sax wax nañ ko mais soxor gi dal mom war nañ ko wañi dal bo bëgge dégg dëgg ki jël na jël man dama amul luma wax parce que man dama tit Donc koku waxna ba kena ñu déglu Tigress Tigress ubil sa micro gaaw amna yeneen information yi may jot ni ma dox ci ñew Tigress bismillah assalamu alaykum nuy na len yeen ñepp ziar len bu baaxa baax man de Kali depuis premier jour bi nga xamne nenañu ray nañu Aziz Dabala ben information genn ñu ne Nabuley nena mom moko yobbu hôpital ba togal ko laxu tiaxan ñu né mu tok 2 jours jot ko mané len sama xel ñaaw mané nan la nit di nekké sa xarit nga xamné yénay nek goudé ak bëcëk suba ak ngone mu wara fébar nga yobbu ko hôpital même si c'est amna kumu nekkal ci bir kër gi xana bo démé war nga sax instant nga koy message diko laaj naka yaram bi ndax yaangi tané waxatuma nak ba nga xey ci ëlëk ci déggo ko té yow ya ko yobbon hôpital laaccé wo ci limu né wowo kenen ci limu depuis man jour bobu la sama xel ñaaw mané ki est ce xaritam la kon ci lu ñuy wax deuxièmement bi moy police du Sénégal kuñu xass ba wola ñu téyela tégla amna luñu am ci yow lo xamantene information yu woor la ni wax nak nan Nabuley Nabuley ndax am yeenay tok chaque jour di jël sen analyse yu bax diko tek ngeen ne ni la démé waxatuma la police bi nga xamné lepp lo xamné mi ngi ci biir Sénégal ñom ñoko couvrir Sonatel nek fi suñu rew mi caméra yi nek fi koñ bu ne fune fo dem caméra yi ñu ngi fa imaginer len lolu nonu naka lañu mëna ñëwé police mëna ñëw jël nabu yobbu ko indi wat ko dello wat ko nit ñi di ci am doute lolu nonu c'est archi faux nabu bu laalé wul bu taxé wul won bu amul won suspect bo xamanté nit ñi dégg nañ ko ci mom kon duñ ko doon jël bakoy yobbu bakoy téy fofu man depuis premier jour Kali biñu né nabu néna moko yobbu hôpital mané len lolu du dëgg do nek ak sa xarit guddé ak bëcc ak suba ngon mu fébar nga yobbu ko ba paré bay ko ci yoon bi ba paré déllu ci 2 jours déggo ko di wo sen wa kër nan len diw déggumako na nga doon def di jël di dem chaque jour guddé ak bëcc ak di teud ci neeg ba am tiabi man suma la wowe jotuma la damay waxu jël sama tank ba fofu feug ndax Kali amna kenn ko xamné dañ doon and fi ben jour déggumako dama ko lacc wo ba sonu jotumako denk ba 19h ñu wara dem sét dama jël taxi dem ba fofu feug ko munema dama don dama nan garabu nelaw kon nabu mom bu fekkone fe bi yeborul won wo mag warul won wo kenn bu ko woyo jot ko mo don waxu ba fofu amul keur jambour la amul na am nga xam nga keur ga dajil buntu bi frappel wowal dekkandoy appartement bi yeb fi ki de feug na ba sonu mang koy wo jotumako mais nga tok sa keur di wo rak di wo mag senegalais tok fi nan e tak na takul yow sa xarit intime ki nga xamni sa xarit la yene defando lepp yow est ce war nga tok ben minute sax ci doko wo est ce war nga tok ben seconde sax du ngeen deugante message man sama xarit intime buma la envoyé message liroko suma la wowe liroko dina jema xol sa mak wala jema xol sa rak ne est ce deg nga ko le boné dédé duma yonné may demal sama bop
kon wax ji dafa leer police bu la teye amna lum la teye police bu la jappé amna lum la jappé nabu bu deful duma ko jiñu mako dé mais suñu police da xam ñun ñoo mëna tok tek ay analyse réel mu ñew tombé ak analyse police yi nga xamné ñu koy def mu dëgg waxatuma la police nak nabu bu laléwul taxéwul amna lu mu ci doon amna lu mu ci am xalé bi nak moy xalé bu goor bi peul bi man famem lay blamé parce que tay xalé bi bu nekkon ak ñom ñu jangal ko teyeur ñu jangal ko lepp tamit bu fekke jël na ay bagage am 2 mois 3 mois waron nañ dugg ci sidi waron nañ dugg fune annoncer xalé bi ni gisunu ko deguñu ko wala buñu gisé xalé bi ben yon ni magam bi newon moko dagal bi bu fexé ko ba ko ne xaarama xol fan nga dëkk xaarama xol kan nga nekkal bu ñëwé ba fofu gis ko ne ko ah Aziz yow la nekkal denk nañ la ko mi ngi nonu mi ngi ci say loxo waye ngeen yar xalé bi muy jël sagam dem yow nga ñëw ci garage bi dagal ko bi ngeen dem tebaski ji ñëw fexew ba ñëw xol fu mu nekk nga naan ñun dañ ko téé téé ngeen ko waye après bi mu démé da ngeen ko bayyi da melni yeen da ngeen bëggoon mu débarasser wu ci yeen après ngeen dog am lu leen neex kon nak ñoom responsable Aziz téé nako nak ma sha Allah amul leen lu ñu wax Aziz ndax def nako papa def nako jarbat def nako lepp mais famem ci bopam ñi di tok naan kuñu wax na ñom ñoy pa ñoo am pa de responsable parce que buñu xam buñu demone wori xalé bi nañ xam ne xalé bi di ci loxoy Aziz nek mais ñom mënuñu témoigner dara ci Aziz mënuñu wax ne Aziz téena xalé bi raf lu téy bu baax mënuñu wax ne Aziz topato na xalé bi parce que ñom xamuñu fu xalé bi nekkon mais alhamdullilah ba